Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ñu ngi sante Yalla bu baax di julli ci Sayyidina Imam Alayhi Salam di ka ñaanal mom Sayyidina Imam Alayhi Salam yaana Yalla yokki ay leeram te tass ñu ci barkem di ñaanal njabotam gam fa nekkal te mam Sayyidina Isa ruwlay nekk ci bop njabot gi di ñaanal khasatan Sayyidina Bay Abdullah yalna yalla yokki ay leram ta tasnu ci barkem di ñaanal sanu soppe ba sanu xarit ba ki waral jotay bi di sanu sanga sayyidi muhammadullah seni ibnu sayyidina isa ibnu sayyidina imam alayhi salam ñu ngi ñaan sa borom gëndi yokki leram ta tasnu ci barkem di nuyu sanu khalifa sayyidi muhammad muhtar ibnu sayyidina manjon ibnu sayyidina imam alayhi salam di ñaan sa borom yagal ka fi may ka wër katanal ka dolel ka defal ka njabotu baylay gi top ci mom ñepp di jël nuyo bex ziar bi dik tek ci loxo sanu xarit sanu soppe sanu serigne bayndin general mom mi nga xamanteni mom la magni denk guddii ñaanu muhammadullah seeni bi di wajuram dik ci ñaanal ya naka ci yalla gëna taxaw gën ka jappalé djel nuyo bex ziar bi jox ka rakam ji xaritam leppam di sayidina idrissa dika ñaanal mom timit yalna barke wajuram wacc ci kawam yanaka yalla gëna taxaw yanaka yalla gëna jappalé ndax kontan nañ ci mom lool ma sha Allah di djel nuyo bi tak dika tek ci lox sanu wajur bay maget sek mom mi nga xamne moy president d'honneur urum bi serigne bi djel ko tek ci loxom ñun kay ñaanal yalna yalla guddal fanam bay ka fi di nuyu sunu president Ranjay
mom mi nga xamanteni mom la magni wolu denk ka ni ka yaay president bi mu jël cadeau gi nak tek sañu loxo ñu fassene jotal ay cadeau tiant ay cadeau ngeureum di ñaanal ñepp jamak salam yaane ni ko yaal defal di wax ni rek dañuy ubbi jox ki nga xamanteni bay saw mom mu jallale message bis dess di ka ñaanal yalla yaal defal ka ndam ci barke bay lay wor may mam seydi allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin ginaaw ba ñu sante yalla julli ci sangu sangé sayidina limamullah di ñaan sunu khalifa dal na fi yagg te gëna wër di ñaana sunu wayjur sunu lepp muy cheikh abdullah yalla na yalla yok ay leeram di ñaanal njabootu sayidina limamullah yépp yalla na yalla yok seeni leer tax mu seeni barké di ñaanal njabootu bayla gi na ci kaw suuf yépp yalla na sa borom bi sam leen ar leen yalla na yalla sam leen te ar leen di ñaanal bëpp saabu sayidina limam di am mbékté mu reuy di ci li nga xamanteni mom lañu am muy ndigal ndigal lo xamanteni mo joge ci sunu sang wacc rolo ngat ba ak ci suñu ndigal lolu tay muy lan muy ñaanu muhammadu lay seeni ñukoy def le 27 bi ñu deggmal fi ci porowo cambere muy journée bo xamanteni wacc kamil lay doon sol nan suñu dal dem ci suñu kilifa yépp sol nan suñu dal dem ci akhlu bayt rasul gep sol nan suñu dal dem ci suñu notable dekk sol nan suñu dal dem ci suñu kilifa dekk sol nan suñu dal dem ci suñu imam waxtaan ak wa dekk bi ñu deggmal journée wacc kamil mamoud lay seeni fi ci cambérène ci porowo bi ñu ci wo ñepp goor ak jigen mak ak ndaw ñi nga xamantene la bay lay waxon diina ja magña ak xalé ya kon xalé yoy tay ñoo taxawal bis bi nga xamantene moy bis muhammadu lay seeni ñuy sakku sen teway di sakku it kep ko xamanteni boy ñew bul fatte ni ciatu yonenti yalla isa lañuy deggmal bisam ci cioloñ ga ak li nga xamanteni moy comportement di ci ñaaxat ñep di ci wo ñep goor ak jigen benen bi ci dess wacce kamil bi dina commencer 9h ci ndigalu kilifa yi bu jexé dinañ fa tok tudd ki nga xamanteni moy sunu borom tag sunu borom def ay sikkar yo xamanteni lepp ci cadeau kiliftef lepp lo xamanteni mom lañu sunu sanga bi jangal muy sayidina limamullah muy gën ci ñun gën ci adina gën ci alakhirah muy zikrullah insha allah bu soobe sunu borom di len ko def ñuy ñaan kep ko xamanteni boy ñew na nga sollu yiw sollu wex te xamne urumu yonenti yalla isa lañ koy defé lu fa way ñaan dina nangu lu fa way amé aajo bu ñaané sunu borom dina ko defal kon yaakar na ni li mo nekkon wax ji mi ngi gudd ñu ngi jéggal bu baaxa baaxa baax ay so xamoo